Bismillahirrahmanirrahim. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Muhammad sang yi comme dañu baaxoo di ñëw fi nga xamante ni mooy Kumba Lamba TV wax bés bu nekk ci waxtu wi di ànd ak ki nga xamante ni rek mooy suñu doom baay di Oustaz Fall moom lay baaxoo di àndal chaque mardi ci waxtu wi ñuy indi lu bees la nga xamante ni rek dañ koy bëgg di présenter waa àdduna wërngal këpp ndax xam naa ni dinañ ko soxla bu baax a baax di jël nuyoo bépp rek di ko joxaat Oustaz mu jàllale ko. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu soxna Minta Fall macha allah ñuy amaat mbégte di àndaat ak yow suñu émission bi macha allah dañu koy amal bis bu nekk kon ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. ayca comme dañoo ñëwaat rek Oustaz li nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi ñu di ci waxtaanaat mooy. Fête des mères fête des mères yi yaa Oustaz ana nan nga ko jàngatee parce que man damay gis ñu ne benn weer wala boog benn bés ñu ne fête des mères nga gis pëcc xob bi mel ni tulleeg màlle te dama xamul lu tax ñu naan fête des mères benn bés man dama defoon ni yaay amul benn bés lu toll ni yaay war naa mën a am weer boog mbaa semaine boog mbaa boog at mbaa boog ñu di ko feetal waaye comme benn bés lañ ci tàmm dama lay laaj yow Oustaz ana loolu yow noo ko jàngatee. jërëjëf suñu xoolee concept ci wàllu àdduna ak doxalinu àdduna dañu jël ñoom benn bés jagleel ko yaay yi. waaye bu dee si l'islam 365 jours yi nga xamante ni moom mooy at mi yépp l'islam daf ko jël jox ko jigéen ñi. macha allah. alquran 114 saar 6666 aaya waaye yàlla dafa jël nag ab saar uniquement jagleel ko jigéen muy surtout nisa surtout rijaal amul ci alquran tuddee na nag saar ay yonent yoo xamante ne ay góor lañu mais saar boo xamante ne day wax si jigéen ci alquran kese la ko yàlla indi mais amul sóoru góor waaye nag ñu xam ni kon jigéen moom du 1er janvier ba 31 décembre ci lan bis bu nekk dañ leen war a feetal jox leen seen cër jox leen seen gëdd jox leen tamit lañu moom. ci feetal macha allah am na solo kon mu mel ni jigéen ñi eewaat leen jigéen ñi jàngat leen seen bopp jigéen ñi mu mel ni juttuwaat leen jigéen na valoriser boppam parce que yàlla kat daf ñu ful yàlla daf ñu faale moom suñu borom moom kun faye kun moom borom kenn mbaar am na fu mu teg jigéen. kon mu mel ni nañu valoriser waat suñu bopp surtout xale yu ndaw yi suñu doom yi nañu joxaat suñu bopp këdd ñun jigéen nañu xam ana jigéen mooy kan nañu duggaat ci ruq ana mën a kan jàngaat li ñu doon lan moo tax yàlla def ñu jigéen du ko jóg rek yàlla def ko jigéen waaye li tax mu def ñu jigéen war naa tax ñu nawaat suñu bopp bu baax a baax a baax te bañ a jël benn bés bi rek naan fête des mères chaque jour que Dieu fait la mère am fête. chaque jour que Dieu fait mère war nañ koy sargal war nañ ko bàyyi xel war nañu bootaat mère bu baax a baax ci ñi ko desee ñun ñi ko desewul nag ñu ngi raasaatu rek ci mère jàmbur yi lañ daan war a defal suñu yaay yi gis ñu ko waaye ñu ngi koy defal ña nga xamante ni ñoo tolloo woon ak ñoom jamono wala boog ña leen dab Oustaz ana lan ngay wax xale jigéen yi. avant l'islam jigéen amuloon benn considération ndax arab yi seen aada moo doonoon képp ku juddu di jigéen muy dañ koy jël suuf ko Seydina Omar ba mu duggee ci lislaam bañ ko laajee lan moo la gën a metti ci jamono yi kéeféer te nga koy rëcc mu ne mooy bis bi nga xamante ni am naa sama doom bu jigéen may gas pax ngir war kaa suul mu may fompal samay ñaq di ma fëggal suuf sa ba ma gasee gas ba mu xóot ma jël ko dugal ci biir maasaale suuf sa bokk na ci jëf ji nga xamante ni moom moo gën a metti kon avant l'islam jigéen amuloon benn considération jigéen sa chance moom moo doonoon nga njëkk a faatu sa borom kër mais sa jëkkër bu la njëkkee faatu dañ lay suulaale ak moom avant l'islam waaye ba l'islam ñëwee nag jox leen seen gëdd jox leen seen cër ba léegi ñuy dem banaan tey parité kon yaay liñ koy waxee bés bu nekk moom jigéen
bés bu nekk rek ñoom ñoo ko moom du 1er janvier au 31 décembre ñu xam ne nag moo xam xale bi ci gën a tuuti doon jigéen l'islam jox na ko gëddëm jox na ko cër moom en tant que jigéen parce que day màgg war a fondé li nga xamante ne moom mooy famille waaye ba ci ki nga xamante ne moo màgget ba tax xàmmeetul dara l'islam jox na ko li nga xamante ne tamit moom mooy tamit gëddëm kon daal jigéen ñi mention spéciale la leen l'islam defal ci atub lëmu mais non pas benn bis boo xamante ne day jële dina ko jégal macha allah oustaz kontaan nañu bu baax a baax ci développement bi nga indiwaat ci ñu bëri xamuñu nan la demee waaye mu mel ni rek yaa ngi ñuy eewaat bu baax ci jigéen ñi tey xam nga yàlla ci suñu borom bu ko neexoon ndeysaan mu bàyyi ñu rek fam ñu bàyyi woon te kon ni dañ koy appliquer rek nag mooy am bu ko neexoon mu bàyyi ñu fa kon duñu dem bay xalaat parité bëgg emale képp góor ak jigéen ñu di ko jéem naam mënul ne bu ko wér rek di nga xam ni góor ak jigéen mënuñoo nekk mukk ndax jigéen du jiite jàkka déedéet jigéen du tudd doom jigéen du maye sëy waaye jigéen du rey xar kon mu mel ni rek yàlla am na ful bu ñu jox nañuy valoriser waat suñu bopp waaye ñun yaay yi nañuy fonkaat li ñu doon te ñuy bàyyi xel suñu doom yi di waxtaan ak ñoom di leen tete di leen tetagal di leen waxtaan ak ñoom bu baax a baax ñu xam ne nag jigéen daal amul remplaçant yaaw saas demal ma ci jigéen ñi. da nga wax lu am solo jigéen amul remplaçant. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom mooy suñu référence. tey ak ëllëg dafa wax ni. ñeent bu fekkee jigéen def na ko. yawmal qiyaam dinañ ko dugal àjjana juga neex. dañ koy ubbil ne ko yaay bañ. niñ koy waxee ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam ñeent yooyu mooy ban ak ban. mu ne iza sallatil mar'atu xamsaha bu ko jigéen ki fonkee julli juróomam. nekk jullit la. wa saama shahraha mu oor weeru kooram. wa hafizat farjaha mu sàmm boppam. wa ataat zawjaha toppati déggal ndigalu jëkkëram ci lu neex yàlla daxalatil jannata dina dugg àjjana waaye min ayyi baabin shaa'at buntu bu ko neex mu dugg ci. macha allah kon mel ni kon jigéen bés bu nekk ñu ngi koy tabaxal kër ci biir àjjana di ko toj di defaraat beneen te naan forme wala modèle wala plan bi ñu defaroon démb day boobu rafetul beneen bu bees lañ koy defaral. kon gis nga yàlla valoriser na ko yàlla jox na leen li nga xamante moom mooy cër. xoolal keroog ba nga xamante ni yàlla sàkk na sunu maam Adama malgré moom góor la mais ngir mu mën a am ku ko mottali ak ku ko wéttale si àdduna daf ko sàkkal maam Hawa te muy jigéen kon góor mënta dem sans jigéen waaye jigéen tamit mënta dem sans góor tubaab bi sax dafa xam loolu ba tax mu ne derrière chaque grand homme y a une grande dame. grande dame boobu nag moom mooy pousser jigéen ñi di pousser tamit góor ñi gis nga grande dame du pousser góor ñi rek mais day pousser góor pousser jigéen ngir lan Sénégal wala àdduna wërngal këpp mën a jëm dem ci kanam. te jigéen ja xam la mu doon. te jigéen ja xam la mu doon. jigéen. mooy jigéen. surtout. jigéen mooy jigéen. bu fekkee dañuy tur firi li nga xamante moom mooy baat ba. soxna. mooy loo xamante ni sox nañ ko ab bal boo xam ne kaa sox ci fital ñu war a dóor nag mu doon lan ab këma kon jigéen bu fekkente ni dafa doon jigéen nag dafa war a am ay melokaan yoo xam ne moom la war a jikkoo moo tax salaa salaam ñii sunu référence mu ne jigéen dafay sëy ñetti sëy ñu ne ko ñetti sëy maanaam dafay am ñetti jëkkër mu ne déedéet bu jëkk bi dafay sëy boppam xam valeur am xam mooy kat xam la muy peese ba tax ku ko gis fonk ko ku gis naw ko ndax nag bukki su yebee kay na ci doxin nga waaye nag góor gis ko bëgg ko parce que lan ni mu sëy boppam ci jikko yu rafet yooyu jikko yu tedd yooyu góor ga ñëw takk ko mu bàyyi sëy bu mu doon sëy boppam personnalité bu mu amoon jeex na ndaxte am na ku ko bëgg mu ñëw na nag di sëy nag ngir jëkkëram topp ko di ko tarbi waaye lépp rek si loo xam ne lu neex yàlla la yàlla dogal nag mu am ca doom mu bàyyi sëy bi mu doon sëy boppam bàyyi sëy bi mu doon sëy ak borom këram di sëy nag ngir njabootam mooy waral même problème bu amee ñun la xoolal si xale yi xoolal si njaboot gi gis nga kon loolu yëpp àq la boo xamante ni jigéen gi am na ko waaye comportement boo xamante ni doomu aadama yi di muy jigéen war na koo mën a mel ba tax la fu mu mën di dem ñu mën ko respecté fu mu mën di dem tamit ñu mën ko tamit jox tamit ci macha allah mu mel ni li nga wax noonu boo ko doon seetaat ci jamono ji ñu toll nii
valeur yi nga wax lépp noonu boo ko doon xoolaat ci jamono ji ñu toll nii pour nga am ko dina jafe parce que léegi damaa gis sëy yi dafa gaaw a tas lool mu mel ni muñatuñu mu mel ni amatuñu patience mu mel ni rek góor ak jigéen daal dafa mel ni rek xaw ma rek yaa oustaz nu ma ko mën a tuddee voilà mu ngi noonu daal mu xaw ma daal nu ma ko mën a tuddee wax dëgg yàlla ndax sëy yi gaaw naa tas dangay saytu ren bu déwénee nga tas loolu suñu maam yi amul woon ñun ñii sañu ñu ko sax amul loolu amul man dama doon gis fañ la teg mu neex mu naqari danga fay toog di muñ xaar yàlla te yàlla yi kese tax waaye léegi sii nii damay dégg ñu naan dangay photocopier sa xol joxe copie bi dese original bi maanaam daal boo sëyee xool mu xaw a kii nga génnaan ñun loolu sañu ñu ko woon ana loolu lan nga ci génne jigéen ñi. olof sax dafa wax ni lu dul dëgg du yàgg. des fois dañuy wax ni lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro la ñu ne ko nëbbal ko. dëgg la. moo tax ca ngoro la na ko dëggalal ndax yow en tant que góor soo wanee noo melul ak loo amul ñu laajte loo amul. dëgg la ca ngoro la nga ñëw di wane loo xamante ni amoo ko mais dinañ la laaj loo yorul ngay wane loo xamante ni meloo ko di ko incarné waa dinañ la foogee loolu te buñ demee ba ci biir xam ni loolu yëpp ay naxaate la woon sëy ba dafay jeex kon gis nga bëri na sëy yoo xamante ni dafay teel a yàqu am na yoo xamante ni ñu ngi ko doon nëppal ci suuf moo xam ne ci ku góor ki la di nëbb jikkoom parce que ren dafa bëgg ndaw sax ndaw si moom it di nëbb jikkoom parce que ren dafa bëgg a waajal waaye nag ba ñu demee ne ba nga xamante ni dëgg am na tase am na gis nga ñaari mbër avant ñuy dugg ci làmb bu ñu taxawee di def signature contrat kenn ku si nekk dina waxante ak sa morom maa la mën a la ma entraîné xajul si yow waaye nag bu ñu demee ba tëj saaku ya ba ñu roofante nag foofu la ñuy xamee kenn ku nekk dooleem parce que léegi nag bu ñu demee nag ba may leen kenn ku si nekk nag jikko du réer il faut ku nekk wane jikkoom bu baax nag bu fekkente ni kii xam nga ni lépp lu mu nekkoon nag man ca ngoro la du woon dëgg bu waa sëy tamit dafay doon loo xam ne des la moo tax toujours rek ca ngoro la il faut que toujours ku góor ki di wax dëgg li nga xam mooy ku jigéen gi waaye ku jigéen gi tamit wan ku góor ki ni kan man tamit man nii laa mel bu ko defee sëy mën a continuer. jërëjëf yaa oustaz moo mel ni dëgg googu moo jeex tàkk léegi amatul ndax dangay jël sa jabar maanaam sa aawa indi ko ci biir kër gi muy souffrir di muñ te yàlla kese tax jur fi njabootam di xaar te yàlla rek tax nag nga am nag sas ndaw ci wet gi di ko defal lépp loo war a jox sa njaboot wala jox ko sa doom nga of ko jox ko sa sas ndaw soosu foog ne lii nga koy wan mooy li nga xamante ni mooy réalité bi fekk na yoo xoox du dëgg suñu demee ba nga xamante ni alxayri jub na nga bëgg nag melloo ko mbaa muñ loo ko la aawa ba doon muñ day fekk mu metti loolu ndax tàmmaloo ko woon loolu waxoo ko woon dëgg waxu xamoon nga ni nga amoo woon lii mais nëbboon nga ko sa jikko say doom di pëcax-pëcax sa jabar sonn loolu di souffrir nga jël sa gel maanaam ci ni ma ko mën a waxee sas ndaw valoriser ko la nga war a jox sa njaboot nga jox ko sas ndaw mu fag ne lii mooy continuer ngeen dem ba nga xam ne dëgg rek mooy dëgg nga de bëgg ko def loolu day gis boppam naan bokk na ci la tax sëy yi ba tey di gaaw a tas ci ñàkk wax dëgg gi rek ñàkk valoriser jigéen ñàkk ful jigéen ñàkk fonk jigéen yaa ustaas l'islam wala sunu borom ni mu daganalee sëy noonu la daganalee fase dëgg la ndax boo xoolee aaya ba yàlla tàmbalewul sax si benn dafa ne fankihu takk leen maa taaba lakum lépp lu leen soob mineen nisaa say jigéen mas naa ñaar wasulaasa wala ñett warubaa wala ñeent waaye nag fa in xiftum su ngeen ragale allah taadilu ne yéen ñi mënoo leen yemale fa waaxidatun kon yem leen ci benn te bu doon sonal seen bopp ndax lislaam la moo tax mu ne takk leen ñeent bu gàtt bu xees bi moo am ak bu njool bu xees bi ak bu gàtt bu ñuul bi ak bu njool bu ñuul bi dëgg la mu ne nag yow góor bu fekkee ne ñeenti yi yëpp doyu la nag ah kon nag leneen loo def rek xamal ni kon dafa alal mais ñeenti yi moom war na laa mën a luqi sa bët ba tax lan boo ci amee nag nga mën a ñëw taxaw
léegi nag ñeent yooyu yëpp nag mu la limal mën nga koo fekk ci kenn bu waa di nga ci yàgg di nga ci sax te di nga nekk ak moom ci lan ci comportement boo xamante ni moom ku jigéen gi moom la nekk ci mandu ak ci yemale boobu nag l'islam wax yow ku góor gi da nga ko war a def bu fekkente ni yow da ngaa signé polygame parce que nit mën na signé polygamie ne man ñeent laay am fekk aawa ba mu am mot na ñaar mot ñett te mot ñeent. macha allah yaa Oustaz. ndax takkam ñaareel taxul ni da ngaa bañ sa aawa. dëgg la parce que choix la boo xamante ni. wala destin la boo xamante ni yàlla bindoon na ko tamit ci yow. dëgg la léegi nag mais bu fekkente dem nga ne ba jël na leen mën a yemale ñoom ñaar. ci diggante ñoom ñaar waaye ba ci seeni doom su la wóoree su ma jëndalee doomu kii nangam bii te mënuma ko jëndal kële problème dafay am na nga ko bàyyi parce que am na nag góor yu bari yoo xamante ni seen kër bu desee ñoom ñoo koy des. ñoo ko tas yaa dañuy wax fii dem wax fee wala jënd fii dem bàyyi fee. mu mel ni yaa Oustaz lii duuf ci nag bi yëpp rek xajul ci cin li ku bëgg wax lépp doon waxkat mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu ni daanaka rek day am ci accident ci cappaandaw ji mu mel ni rek na ñuy bàyyiwaat xel di nu dégluwaat di nu seetaanaan man ak sama doom baay yaa Oustaz ñu ne yéen rek ba fu ngeen ko bëggee ana looy tàggoo yaa Oustaz. xanaa di la gërëm te di la sant bu baax. waaye di gërëm waa Koumbalah TV. macha allah di gërëm itamit techniciens yi macha allah nga xamante ni émission fépp mu yegg dans le monde entier ñun ñoo ko fa yeggal. su mel ni Jules ak Sister Koumba macha allah di leen di sant bu baax di ñaanal tamit.